bismillah barke borom Touba premier épisode kon ci génne toj-toj yi nekk ci téere wahabiya yi maa ngi tàmbalee ci téere Muhammad ibn Abdul Wahhab bii di kitaabu tawxid boo ca demee ci buntu numéro 50 bi mu tuddee fa lamma aataahuma salihan jaxala lahu shurakaa fi ma aataahuma fa taala allahu amma yushrikuuna daf caa jiiñ maam aadama bokkaale yàlla loo xam ne ni alxuraan ko dajj ci suratul an'am ne zalika hudallahi yahdi bihi man yashaau min ibadihi walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluuna moom ci réeram ak ñàkk xamam ak ndëngateem mu jiiñ fi maam aadama bokkaale yàlla kon ci téere bi boo demee page 132 buntu numéro 50 baabu xawlillahi taala fa lamma aataahuma salihan jaxala lahu shurakaa fi ma aataahuma fa taala allahu amma yushrikuuna mu ne xaala ibnu xazm nee na ittafaqu ala taxrimi kulli ismin muabadin li gayrillahi borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci araamu bépp tur boo xam ne ni day nuru jaamu leneen lu dul yàlla jàpp leen loolu ka abdi amrin ni ki nga am doom tuddee ko jaamu amr wa abdil kaabati wa ma ashbaha zalika ak yu nduróog yooyu xaasha abdul mutalib nag bokku ci boobu moom mayee nañ ko mu indi benn asar boo xam ne nii ni téere bi feebaree la feebaree mu ne waa ibni abbasin fii maxna laayati jëlee nañ ci ibnu abbas ci maxna aaya bi xaala mu ne lama taxashaaha aadamu xamalat fa attaahuma iblisu bi nga xamee ne maam xawaa ëmb na ginnaaw bañ wàccee ci kaw suuf si iblis daf leen a dikkalaat fa xaala mu ne leen inni saaxibukum allazi axrajtukuma min al jannati maay seen àndandoo bi nga xam ne moo leen génne woon ajjana yéen ñaar la tuti'unna nii di ngeen ma topp ci lii ma bëgg aw la aj'alanna lahu qarna aylin fa yaxruju min batniki fa yashuquhu wala danaa saxalal sa doom ji nga ëmb ay béjjën mu génn ci sa biir bi yow xawaa dégg nga wala af'alanna danaa ko def wala af'alanna mu leen di tiital yu xawifuhuma gis ngeen sàmma yaahu tuddee leen ko abdal xaarisi jaamu iblis fa abayaa ñu bañ ñoom ñaar an yuti'ahu ci topp ko ci loolu mu bëgg fa xaraja mayitan doom ji daal di juddu daal di faatu summa xamalat yaay xawaa daal di ëmbaat fa ataahuma iblis ñëwaat fa xaala mithla xawlihi mu waxaat leen kem lim leen waxoon fa abaya an yuti'ahu ñu lànk fa xaraja maytan doom ji daal di judduwaat daal di dee summa xamalat yaay awaa ëmbaat ñetteelu yoon fa ataahuma iblis ñëwaat fa zakara lahuma ndeysaan mu fàttali leen lam leen waxoon fa adarakahuma xubbul waladi ndeysaan cofeelu doom bëgg am doom cofeel googu dugg leen fa sàmma yaahu ñu mujj tuddee ko abdal xaarisi jaamu iblis wali dhalika nee na looloo tax xawluhu waxi suñ borom ji ne jaala shuraka fi ma ataahuma ñu bokkaale ca la leen yàlla jox mu ne rawaahu ibnu abi xaatim nettali na ko léegi nag moom mu ci tiire ay masalaam moom maanaam yi mu ci mën a jàngat al ula nee na bu njëkk bi taxrimu kulli ismin mu'abbadin li ghayrillahi araamu bépp tur buy jaamu leneen lu dul yàlla comme ni maam Adama ak maam Awa tuddee seen doom ji jaamu iblis jàpp leen loolu ñaareel bi tafsiru aaya bi ñetteel mu ne ana haja shirka naka bokkaale gii mooy loolu nga xam ne maam Adama ak maam Awa ko def dégg nga fii mujarradi tasmiyati nee na ci tur wi rek la yem lam tuxsat xaqiqatuha jubluwuñ ci dëgg bokkaale déet yow lii dafa xaraam yaa ko njëkk a wax mu ngi nii taxarimu araamu bépp tur te loolu la ñoom maam Adama def kon kay dafa xaraam te yàlla ci boppam moo wax ne fa ta'ala Allahu amma yushrikuuna léegi dama leen yóbbu ci tafsiru nasafi madaariku tanzil su ma paree yóbbu leen ci at taysiir fi tafsir wan leen ne maam Adama ak maam Awa bokkaale wuñu yàlla kii dafa xamul dara téere bu xalaku bi mu jiiñ ab yónnent bokkaale yàlla te yàlla wax ci suratul an'am zalika hudallahi yahdi bihi man yashaa'u min ibadihi walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu ya'maluuna yónnent su bokkaale woon yàlla mabbu jëfam mu alku léegi ñaara mën a am yéen waxaabi yéen mbaam xooxi ngeen jiiñ ab yónnent bokkaale yàlla kon yàlla mabbu na jëfam kon du texe wala ngeen xam ne seen téere bi ay toj la wax fii yow alpha ba maa ngi la ciy xaar boo ñëwee kon ci tafsiru nasafi fi muy waxee fa lamma aataahuma saalihan mu ne aataahuma ma talabahu min al waladi saalixi sawi jaxala lahu shurakaa ay mu ne lim ci namm jaxala awlaadahuma lahu shurakaa ala xasfil mudaafi doomam yi ñoo bokkaale ndax dañoo xasaf mudaaf gi dégg nga wa iqaamatil mudaafi ilayhi maqaamuhu wa kadhalika niki noonu fii ma aataahuma ay mu ne lim ci namm aata awlaadahuma lañ jox seen doom yi ñoom ñaar seen ginnaaw daliluhu luy tegtal bi fa ta'ala Allahu amma yushrikuuna xaysu jumi'a damiru ndax dañoo jamh damir ji te jamh maanaam pluriel ci arab mu ngi tàmbalee ñett te Aadama ak Awa ñaar lañ
moo tax mu ne wa aadamu wa xawaa u bari aani min ashirk ñoom ñaar dañoo seet wecc ci bokkaale yàlla. boo demee ci ataysiru fi tafsir ba tey ci volume 7 page 98 noonu la ko leeralee. summa xawluhu taala li suñ borom wax ne fa lamma aataahuma saalihan ba mu leen joxee doom ju baax ay fa lamma ata man baadahuma min awlaadihima ba yàlla joxee ña ñëw ci seen ginnaaw Adama ak Awa ci seen doom ya waxut Adama ak Awa de gis nga kulla walidin wa walidatin min ahli shirk ñii lay waxal ci bokkaalekat yi ñëw ginnaaw Adama ci doomu Adama yi wala dan saalihan sawiyal aadaai jaala haadaani al abawaani lillahi shurakaa fima aataahuma wa dhalika ala wujuhin nee na nag dañ doon bokkaale ñoom góor ñeeg jigéen ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw maam Adama ci li leen yàlla jox ci ay doom yu baax te nee na loolu nag ci anam yu bëri lañ ko doon defee min ha bokk na ci anam yooya annahum kaanu yusammuuna al awlaada abda al uzza wa abda laata wa abda manaata wa abda yaxuuza wa naxwa dhalika dañ doon tuddee seen doom yi ay jaamu laata jaamu uzza mooy seen xeer yooyu rek ñu doon jaamu wa min ha bokk na ci anam yooyu ñu doon bokkaale annahum kaanu yatuuna bil awlaadi xaalama wulidu fa yamsahuunaha bil asnaami wa yasjuduuna laha shukran ala hadi nicmati dégg nga su seen doom yi juddoo dañ koy yóbbu ca xërëm ya di leen ko raayale ba pare di fa sujjoot ngir sant defe ne xërëm yi ñoo leen jox xéewal yooyu loolu bokk na ci niñ doon bokkaale waaye du Adama ak Xawa wa minha bokk na ci anam yooyu ñu doon bokkaale annahum kaanu yuallimuuna awlaadahum shirka wa yaxmiluunahum alayhi dañ daan jàngal seen doom yi ay xeeti bokkaale ba pare di leen ko defloo di leen ci soññu lii moo léegi bulbul yow mi nga xam ne da nga doon génn ay toj-toj ab yónnent nu muy bokkaale yàlla te yàlla ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluuna buñ bokkaale woon yàlla mabbu seen i jëf ñaar da ngeen di weddi alxuraan saxal seen waxi sëriñ bi jaahil bi wala ngeen dajj li xam ne ay toj-toj la kon premier épisode génne toj-toj yi ne ci téere wahaabiya yi jërëjëfe borom Tuuba